asalaamaaleykum daleen ak jàmm ci Xarala Academy mbokk yi seen Xarala tey suñu tutoriel dañ ko jëmale ci lu am solo mooy ñu bëri dañuy laaj sa statut WhatsApp boo ko bëggee enregistré na ngay def maanaam sa benn xarit ci WhatsApp bu dugalee statut moo xam vidéo la wala image naka ngay def ba def ko sa téléphone voilà. léegi loolu am na benn application bu am njariñ boo xamante ni moo lay may nga mën a def loolu voilà léegi dañuy dugg Google Play comme dañuy dem Play Store moo nekk nii. Play Store ok mi ngi nii Play Store boo duggee foofu da ngay bind statut Save mi ngi nii nga daal koy télécharger léegi ñu dugg ouvrir ñu xaar mu ñëw léegi boo laajee autoriser rek da ngay bës autoriser léegi ok voilà comme man ni nga gis nii moo nekk image partie bii nii mooy image yi nga xam ne sama ami dugal nañ ko. partie bii nii moom moo nekk vidéo yi nga xamante ni ñoom dugal nañ ko voilà gis nga yëpp ay vidéo la léegi ñu wan la benn comme image boo bëggee télécharger bii nii boo bësee fii rek da ngay cliquer nga def save voilà léegi image bi dugg na daf mel na ñëpp comprendre nañ ko bu dee vidéo tamit comme par exemple xam xool fi benn vidéo nga def nii save mu dugg voilà. léegi ñu xool ba xam ñëw na wala ñëwul boo duggee sa galerie boo ñëwee gis nga mi ngi nii image bi moom laa enregistré léegi voilà ñëw na. mbokk yi doon seen Xarala li moo nekkoon suñu tutoriel bu tey ma yaakaar ni jariñu ngeen bu baax di leen ñaan ngeen abonné ci chaîne bi daal koy partagé ba beneen yoon ci beneen tutoriel.